Serigne Saliou Seck dal leen ak jàmm. mbirum borom ñaari tur yi amee woon réew mi am na lu ca bees ba tax yéenekaay yu bari yu nu xëyandool di xataraayu di ca wax. L'Observateur ne tey laa leen di wax la ca bees. Journal Futurs Médias bi ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti waxambaane yi nu jàppoon ca gendarmerie bu Kër Massar tegoon leen tuumay góor jigéen boolooy defi ñaawteef ak wàllante jàngoroy sida ci tayeef. àttekat ba di juge ba mu ca sëggee diir bu yàgg li mu xamle moo di ne ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi ñaar fukk ak juróom-ñett yi nañu leen bàyyi ñu ñibbi seen kër ndax amuñu takk bu wér ci li nu leen bëgg a toppe bu weesoo ay tuuma. attekat bi ba tey ci biir yéenekaay bi ne yeneen juróom-ñaar fukk ak benn yi moom faaw ñu dem ci tribunal ñu àtte leen. waaye te leeral ni tuumaay borom ñaari tur yi ak boolooy defi ñaawteef képp lañ leen di toppe. waaye lu jëm ci wàllante jàngoroy sida ci ak tayeef moom dindi nañ ko. journal Uri 15 Angle Corniche bi ne dogal bii nag neexul benn yoon procureur Saliou Dicko mi téye woon bi lépp dossier. source aané procureur kay dafa brûler ordonnance bi muy ñaar fukk ak juróom-ñett yoo xam ne dañoo am non-lieu maanaam dootul leen toppe dara ci tuuma yi ñu leen tegoon. ak itam juróom-ñaar fukk ak benn yoo xam ne dinañu leen atte ci kanamu tribunal. journal L'Info ne attekat bi moo jël boobu dogal waaye procureur mi leen doon topp àndu ca. Libération yéene kaay ne ñi nu war a atte sax juge bi nee na nañ ca dindi tuumaay wàllante jàngoroy sida ci ak tayeef. ñaar fukk ak juróom-ñett lanu ñoom ñi la attekat bi gis ne amuñu takk bu wér ci tuuma yi nu leen tekk. réew mi quotidien ne ñàkki preuve moo tax ba juge bi ne nañu leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Les Échos ne rebondissement bu bette moo am ci dossier pour borom ñaari tur yi. Tribune yéene kaay ne muy Hissène Guiagossou, Mame Samba Diallo, Mansour Baldé alias Zo, Floriane Julienne Monéron, Chérif Diatta, Pape Biram Bigué Ndiaye, Serigne Bamba Amar, Abdou Aziz Gueye, Oulimane Sali, Abdoulaye Diallo, Mamadou Mbaye, Assane Sow, Moussa Diallo, Moussa Diop, Serigne Saliou Diouf, Mamadou Youbi Diop, Biram Diop, Mamadou Lamine Silla, Abdourahmane Ciss, Cheikh Bassirou Mbacké, Serigne Muntala Gueye, Thierno Ndiaye ak Daouda. ñoom ñi la attekat bi ni nañu leen bàyyi ñu ñibbi seen kër ndax amul dara lu leer ci tuuma yu rëy yi ñu leen tekk. waaye yeneen juróom-ñaar fukk ak benn yi juge wi nee na faaw ñu yóbbu leen ci ab tribunal atte leen. ki ñu atteegul te mu feex ni ki démb moo di Xaadim Ba Locafrique. L'Observateur ne gannaaw ñaar fukk ak ñaari weer yu mu def ca kaso ba démb la ko yoon may bàyyib négandiku lënt ci lu ëpp ñeen fukk ak ñeenti milliards ci xaalisu CFA lañ ko doon toppee. Le Quotidien ay transaction douanière la. L'Observateur di leeral na mbir ma demee dëgg-dëgg. directeur Ageroute dem na ci yoon ak ka fa nekkoon directeur ressources humaines. Les Échos ne Moustapha Fall dafa porté plainte Cheikh Ahmed Tidiane Thiam ba noppi di ko laaj ci ñaari téeméeri millions ci xaalisu CFA. lu ëpp ñetti téeméer ak ñetti milliards ci xaalisu CFA moom la Le Soleil national wax ne la pétrole bi ci réew mi génne ci premier semestre bu 2025. Sud Quotidien na dëgg la te itam ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñetti milliards yi versé nañ ko ci trésor public. politique bi enquête yéene kaay bi nee na guerre bi tàmbali na ci diggante Kiiraay ak Pastef. Walf Quotidien ne Kiiraay gannaaw njiit la di président Diomaye Faye ba fii laaj bi moo di kan mooy numéro 2 ba ca diggante Abdourahmane Diouf, Aminata Touré wala Serigne Gueye Diop. journal L'As ne Aminata Touré moom moo ngay matale li ko Bassirou Diomaye Faye di doyee. ci biir yéene kaay ba Mimi di fa leeral sax ne élection gox-goxaat yi nu war a amal ci réew mi jiitu réew mi am na atum 2027 bi yépp ngir man ko caa organiser. Aljuma Sow ci biir yéene kaay bi moom di dal ci kaw président assemblée nationale di Ousmane Sonko mu fay leeral ne Sonko dafa bëgg a jël pencum ndawi réew ma def ko yatukel di ko xeexe ci politique waaye boppam lay sonal ndax loolee du jàll. Modou Diagne Fada ci L'Observateur ne njiitu réew mi ba fii wonewul dara lu leer ci lu jëm ci organiser élection yi ci waxtu wi mu war a amee. la am ca stade municipal des Maristes doy na waar. Libération yéene kaay ne coach su école football ba fa nekk moom la gendarmerie nationale teg loxo ndax gone yami jàngal football ñoo wax takk der yi ne coach bi da leen di yàkkataan benn. Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne la bu yàlla may lool ci wàllu ñaan yàlla muy wàllu listixaar wàllu nopp waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom Serigne bi am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njëre ku ne ndombo nag ne kaaraange amu ci morom waaye tamit feebar yi sonal askan wi muy hémorroïde ndoxum siti ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat moom amu ci morom bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister ndax yàlla dimbali na ko ci lool moo xam ngay bëggante ak soxna bëgg koo yeew mu nekk sa soxna wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe bu la ko noobalee di ngeen déggante seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82 képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju